déggante Mbacke. di nuyu Oustaz Ndiaga Seck di nuyu Youssou Ndour borom rajo bi ak ñëpp. jërëjëf. te di leen siyaar sëñ bi nga xam ne moo fi bàyyi ko di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. man nag wax dëgg yàlla man nañ ni lépp man ci sama kaw la. ndax sama xarit la woon. waxuma sax tuwaawoon na ñoo nekkee samay xarit ñoom ñëpp. waaye moom dafa ma daan wax moo ko sëñ Abdou Aziz. ñun ñoo la bëggal suñu bopp. suñu doomu xol nga. te xol dafa naa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laajee lu gën ci nit. daf na xol ñu ne ko lu ci yées mu ne xol ñu ne ko lu tax mu ne bu xol baaxee lépp baax. bu xol baaxul dara du baax kon nag ku la ne maa la jóot ci sa xol mënoo koo fay. dëgg la. te itam nekkutoon wax ju neex rek duñu wax dafa doon wax di ko jëf. loolu moo waral tey jii maa bëgg def ay témoins ci moom mu nekkoon nit nag koo xam ne li gën a jafe ci suñu jamono ji dafa nekkoon ci moom. koo xam ne du tudd nit fu mu nekkul mooy li gën a jafe ci suñu jamono ji koo xam ne dara jaam ji ko yàlla jox dem ba nga xam ne nekk nga xalifa sëñ Babacar waaye musoo wone benn yoon ni kër sëñ Babacar yaay seen kilifa. musoo koo wone benn yoon foo nar a feeñ sax jaral na la làqatu yebal ci say doom kenn ngir bañ ñu xam ne yaa fa nekk. muy lu jafe ci suñu jamono ji. nga xam ne koo seen na nga yàggamte ñu ko xalifa. bëgg dara jege. waaw kon ku yaatu ci dara jaam la woon. nekkoon nit ku modeste itam nekkoon nit ku woyof nekkoon nit ku am xam-xam ci biir ak biti. ndax am xam-xamu biir ak biti mooy sëriñ mën na jàng rek am xam-xam jeexal téere yi yëpp waaye xamut qu'est-ce qui se passe du xam lan moo xew ci biti. waaye nag di dox ci biti xam li ci xew nga xam ne booy wax sa message sa xam-xam da nga am ci biir ak bi nga am ci biti ñaari message yooyu boo ko jàllalee mu daal di jàll ci saasa loolu xam nga dafa nekkoon qualité ba nga xam ne bu jafe la ci suñu jamono ji. dëgg la am na ñoo xam ne dañu xam ci biti am ñoo xam ne dañu xam ci biir. moom nag yàlla daf ko mayoon mu am xam-xam classique am xam-xam nekk nit ku modeste. nekk nit ku yaru nekk nit ku diin. nekk nit ku bëgg a taqale. comme magam ja comme boo ci romb Alaaji Abdou Aziz nam fi nekk woon. nga xam ne diiran lim fi nekk wax na sëñ Sidi Motaar ne ko feek maa ngi fi. doo dégg mukk ñu ne Tuubaa woon war na bis bi Tuubaa war na bis bi. lépp noo koy ànd. sëñ Babacar mi itam ñëw doxin woowu même chose ñu di ko jaal kii nga xam ne porte parole am la ci njabootam la bokk. te nekkoon na nit ko nga xam ne tànneef la. ci biiri tànneef. dëgg la jërëjëf tànneef ci biiri tànneef. xam nga boo amee jiw ngay tànn sa jiw ba mu yegg waaye nag mën nga ko tànn ba mu yegg ñu tànnaat ko itam nag encore une deuxième fois. defe naa loolu mooy doon la jënd. alhamdulilah. loolu mooy baledu. tey bu yaxruju nabaatoo bi ismi rabbi wala si xabusa laa yaxruju ilaa nakida mooy boo bëggee gàncax gu rafet. da ngay wut jiw bu baax. def ko ci suuf su baax yàlla indi am ndoxam nga am gàncax Pape Malick nag ci ñooñee la bokk. macha allah jërëjëf. kon yoonu murid bépp ñu ngi koy jaal. ñu ngi koy bokk ak ñoom coono yi di leen masawu. di ko jaal Pape Aïda di ko jaal sëñ Moustapha sama xarit. di ko jaal sëñ Maodo. di ko jaal sëñ Mbaye si Abdou. ak waa Tiwaawoon yëpp. jërëjëf